bismillah salaamaaleykum kon mbokk yi ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy masalikul jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def mu jëm ci tasawuf di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam li nga xam ne mooy ruuxam di ko tëskiye di ko jegeel sunu borom subhanahu wa taala nga tolloon fi nga xam ne fi la doon waxe ci yi mën a dox diggante jaam bi ak boromam subhanahu wa taala limoon na ci bànneex limoon na it seytaane ba ñu tolloon ci li nga xam ne moom mooy bakkan mu lay wan ne bakkan boo moytuwul rek ci ñu mën a dox sa digganteeg sa borom ci la bokk bakkan nag ñu doon ci def ay leeral ci nafsul amaara bisu ba tolloon ci li nga xam ne mooy an nafsu allawaama nafsul lawaama ñu waxoon ne mooy bakkan bi nga xam ne maanaam daf lay day yedd ruux ci jëf ju baax ji nga xam ne ci la nekk ak ti ko sabooteel bëggiti mu bàyyi ko ngir mu woon koo delloo ca lam nekkoon ak moom démb ak barki démb ndax bakkan ci boppam dafa njëlbeenu woon ak not ba nangu woon xelam nangu xolam di def ci biir xolam lu ko soob def xelam muy war waay bu muy war di wër di ñoddi lu ko soob ci kawnu bi léegi nag bi nga xamee ne ruu màgg na ba toll foofu mu toll di waxambaane ne moom mu ñaari waxambaane yoo xam ne kenn ëppul doole sa moroom foofu mooy an nafsu allawaama ma doon wax naan foofu nit ki mën na fee yàgg lool bu amul ndimbal ba daanaka dundam gépp mën na ko faa jeexal te du ko génn mën a doon koo xam ne tey bu baaxee rek ëllëg mu bon bu sawaree ëllëg mu tàyyal du mën a mel nen nu sotti ndax day ñaar ñu koy xëccoo ñoo xam ne bu kii xëccee rek ba mu ñëw itam bu kii xëccee mu delluwaat kon munta mel nen foofu nag nit ki bu fi defee positif dëgg nag te àndanteeg mu am sayxu bii ñuy wax am sayxu boo xam ne sayxu bu mat sëkk la boo xam ne sayxu tarbiya la sayxu tarqiya la kooku dafay mën a jàppalanteeg moom ba génnee ko ci loolu muy nafsul lawaama yóbbu ko ci li nga xam ne mooy nafsul mutmainna muy bakkan bi nga xam ne dal na ba xëccootul su ko defee maa ngi doon wax naan kon léegi ruux ci boppam dafa bëgg a occupé nangu li nga xam ne mooy xol def ko daluwaayu boppam di ci def lu ko soob bëgg a nangu itam xel def ko war a waaye boppam di ci dem di ci ñoddi xalaati malakut ak jëbaroot ak itam li nga xam ne maanaam mooy kawnu bi nii ni ko yàlla binde di ci seetantal ngir leeree xam-xam yi di mën di wàcc ci moom su ko defee nag foofu mooy diggante bu doy waar boo xam ne yow nit ki ci boppam yaay jàppalanteeg sa ruux ndax fi mu ne foofu buñ fi toll ñoom ñaar kenn ku nekk ay bëgg-bëggam daf koy feeñal ci yow nga di ko yëg ay bëgg-bëggam day feeñ ci yow nga di ko yëg nga xam ne boo toogee ba yàgg lenn ci li nga xam ne da nga ko war di def ci jëfi ruux dafay yëglu ci sa xel ba nga yëg ne ruux moom mi ngi yëglu ngir ngeen def nangam mel ne ruux naan la kat waaw yor jot na nañ julli yor wala ruux ne la kat maanaam julli jot na waxtu sàngam nañu ko def wala ruux ne la nañu sikkar ndax jot na nañ def nangam léegi nag ruux nag saa bu yëgloo ci ay bëgg-bëggam rek da ngaa war ne bërëg song loola nga xam ne moom la ruux bëgg jàppalante ci ak moom daal di koy def te bañ koo yeexe te bañ koo sàggane itam am ca teewlu gu mat sëkk ak pas-pas ak pastéef moo xam zikkar la moo xam jàng alquran la moo xam julli la su ko defee nag bakkan moom itam ay bëgg-bëggam dafay teew ñaare moom itam ay bëgg-bëggam bu teewee moom it dana yëglu ba nga yëg ne mi ngi yëglu ngir ñu def nangam maanaam mën ngaa toog ba yàggee rek sa bakkan yëglu daal lay woo ci xiif ne la kat war nañoo lekk wala mu woo la ci mar ne la war nañoo naan wala mu woo la sax ci bànneex ne la war nañoo bànneexu kat nga xam ne loolu ak yëglu lay doon da nga koy yëg ci sa biir su ko defee nag su boobaa lam la woo ci lekk baa ci naan su fekkee lu dagan la da nga ko def waaye nag doo ko ci jox lam bëgg dëgg-dëgg lu yam rek nga ko cay jox la Cheikh Amadou Bamba di wax ca Nahju naan xasbuka minhuma yuqimu sulba taqawiyan likay tutia rabba nga xam ne bu yëgloo ci lekk nii sax te nga yëg ne xiif na da nga lekk waaye nag lu yam rek ngay jël da nga naan itam waaye lu yam rek nga cay def su yëgloo ci bànneex itam te bànneex ba di bànneex bu dagan boo xam ne xañ na bànneex ba muy ñoddi sa soxna loo xam ne dagan na ci yow te sharia maye na ko te itam jaadu na loola itam doo ko gàntal gépp gàntal waaye doo ci topp sa bakkan itam
nga xam ne kon li muy yëglu moom bakkan moom itam mooy ay yitteem dana koy yëglu, dana la woo ci lekk, dana la woo ci naan, dana la woo ci bànneex, waaye nag lu ca dagan moom doo ko xañ, waaye doo ko ci jox tam lu ëpp. léegi nag ni muy yëgloo ci lu dagan nag moom bakkan noonu itam ni lay yëgloo ci loo xam ne du doon lu dagan, ndax bakkan moom xàmmewul li dagan ci yow ak li dëggawul. moom yitte mooy jàpp ne lépp lu mën a bànneexoo rek dana ko ñoddi ngir bànneexoo ko, maanaam bakkan noonu la bindoo. lépp lu mën a bànneexoo ci ay bëtam dana ko jéem di xool ngir bànneexoo ko, lépp lu mën a bànneexoo ci ay noppam ci dégg-déggam dana ko may nopp di ko déglu ngir bànneexoo ko, lépp lu mën a bànneexoo ci lekk ak naan sax xàmmewu ci la dagan ak la daganut, xàmmewu ci la lew ak la lewut, moom na ci mën a jot rek ngir utiliser ko. lépp lu mën a bànneexoo ci bànneex sax du ca xàmme kay sa soxna ak kadul sa soxna, moom na jàppandi ci moom rek ngir mu bànneexu ca. bu ci mënee bànneexu mu baa saratan da koy def, bu ci mënta bànneexu mu baa saratan tam mu jim saa bànneexu ci ñoddi ko ci ay xalaatam wala xool ko ci bëtam. waaye nag yow su boobaa yooyu doo ko nangu. lépp loo xam ne sa bakkan mi ngi ko bëgg a bànneexoo te dëppoo la ngërëmal yàlla te dëgganul ci yow lewut ci yow, loolu moom da nga ko koy xañ faaw. lu mu ci yëglu rek doo ko may, da nga ko koy xañ faaw. yami yëglu kay tam dagan te lew moom yooye sax doo ci topp bakkanam, waaye donte ko doo ko xañ lépp. kon noonu lay tëdde. ruux dana di feeñ ngay yëg ay bëgg-bëggam, bakkan dana di feeñ ngay yëg ay bëgg-bëggam. waaye foofu nag li ngay def ngir génn ci nafsul lawaama mooy mboolem bëgg-bëggi ruux lu mu ci yëglu rek bu ko waaj. li ñuy wax néegal moo tasawufoon yi dañ koo bañ lool ci kuy dox jëm ci yàlla. dañu bëgg lu ruux yëglu rek songal nga def ko, lu ruux yëglu ngir ngeen def ko rek songal nga def ko, bu ci waaj dara. su koy defee bakkan nag lépp lu mu yëglu moom nga xool bu dee lu dagan nga jox ko ci la mënta ñàkk, bu dee lu araam nga xañ ko lépp. loolu soo ko dee def nag ñaare xam nga ñoom ñoo tolloo woon doole, ndax ñi ngi ci nafsul lawaama kenn ëppul doore moromam. waaye soo fareeg ruu di ko jox lim soxla lépp ba noppi itam bakkan saa bu soxlaa nga jox ko ci leen xañ ko leen, loolu ruux daf ci gañe bakkan ay points yu ndaw, daf ko ci gañe point par point. wala soo ko dëkkoo ko rek day daal di tàmbalee fis, maanaam ngañaay li nga xam ne ruux am na ko ci kaw bakkan day gën di leer, da koy ëpp doole nànk-nànk di ko ëpp doole nànk-nànk. ndax ruux li muy demande lépp ñi ngi ko koy jox, mi ngi màgg, mi ngi dund, mi ngi yëkkatiku. bakkan nag ba léegi ñi ngi koy naj ci ay doxoot la nekk, ñi ngi koy naj mayuñ ko fu mu yekke ak nàkkam, di ko sonal, di ko xiifal, di ko maral. foofu nag ruux dafay gañe bakkan ay point par point ba mu koy gañ gañaay loo xam ne day mujj fis. soo ko dëkkoo rek ak ndimbalul sayxu bi nga xam ne moom nga àndal, lim lay kàttanal ci baatin di ko tëbb ci ay leer, di ko dooleele sa ruux ak xam-xam yooyu mu lay jox, di la gën di wan point yi ngay jaar ngir jekku sa bakkan ba tëral ko, ak fi ngay jaar ngir yëkkati sa ruux ba mu taxaw. yooyu noonu moo lay dimbali ba da ngay mujj jekki-jekki rek gis sa ruux ci boppam ne sojjat daal di koy tiim. sa ruux ci boppam dafa daal def sojjat daal di tiim sa bakkan, daal di taxaw léegi nag ci li ñuy wax an nafsu al mutmainna, muy bakkan bi nga xam ne léegi dal na, féex na, xëccootut. nga xam ne léegi safaanub nafsul amaara bi suu moo am safaan ba, ndax an nafsu al amaara bi suu biñ déparé woon mooy fi nga xamee ne nafsu bi dafa nekk aw waxambaane ba noppi ruu gi mel ne benn liir buy nelaw ci biir, nga xam ne moom déparé gut sax. bakkan daal di ëpp doole ruu ëpp doole gu mat sëkk. loola nag léegi ab safaanam moo am léegi ruux ci boppam mooy ki nga xam ne moo màgg ba tiim bakkan daal di koy nopp, nga xam ne nag bakkan ëppi woon doole ruux ci njëlbeen, fi mu nekk ruux léegi noonu la ëppee doole maanaam li nga xam ne moom mooy bakkan, ndax léegi gën naa màgg ci kawam ba tiim ko, mënat ko ba mel ni lu jël tànkam teg ci kawam. loolu mooy nafsul mutmainna. léegi bakkan bi maanaam ruu gi xëccuutul ak moom, kon ruu léegi ruu ku dal la ku féex la. teewut nag buñ la koy wax dañuy tudd baatu nafsu rek naan an nafsul mutmainna, waaye mutmainna boobu ci ruux la ne. ruux mooy ki nga xam ne moo doon xëccoog bakkan te léegi xëccuutul dal na, waaye teewut buñ lay wax baat bi dañ lay wax rek an nafsul mutmainna, mooy ruu gi daal moom xëccuutut ndax léegi tiim na bakkan bi tiim gu mat sëkk. foofu nag boo fi egsee yow da ngay gën a tàll ci jaamu yàlla, da ngay gën a sawar ci jaamu yàlla, da ngay gën a féex tam, da ngay mel ne koo xam ne da ngaa gën a fitti, da ngay mel ne koo xam ne da nga doon dox ci suuf ba yàgg ngay naaw ci kaw,
day mel ni avion bi nga xam ne mi ngi doon daw ci li ñuy wax ci darj bi maanaam tëli boobu muy jaar ci suuf nga xam ne dana ci daw lu baree baree bari door a yéeg day mel ne yow bi ngay bëreeg sa bakkan ak nekk ci nafsul lawaama lépp dafa mel ne da nga doon ku doon daw ci suuf léegi nag ci kaw jaww ngay daw saw xel dafay gën a yokk da ngay mel ne koo xam ne léegi doxatul ci ay maqaamaat waaye ci ay xaal lay dox moo tax foofu sab dox dafay mën a gën a gaaw doo doyal mukk ci jàng alquran doo tayal mukk ci jaamu yàlla ak sàbbal yàlla ak naafile lépp lenn lu mu doon boo ciy jël doo ca doyal mukk roog gi day am ak fii xaafiya lay am naan day dara téyitu ko foofu day yomb lool fu bari mi nga mën faa egg foo xam ne eggoon fa jafe na la waaye foofu it boo fi eggsee fi mu ne bul naagu daw gi nga doon daw ci suuf ba yaa nga ne ci kaw bul naagu bul defee ne su noonu boobu mucc nga ci léegi bul ne rek man kat gaynde gu ma doon dàq ci suuf la may daw ak sama xel léegi far naa naaw te xam naa moom amuti laaf kon mucc naa ci moom déedéet ndax fi mu ne nafsu boobu am na doomi ndeyam ji ñuy wax saytaane joo xam ne xaritama boo xam ne day jàppalanteeg moom te saytaane moom day mën a naaw comme yow kon ba tey mun muccagoo kon ba tey maanaam bul jàpp ne yow ku mucc nga ndax saytaane dafay dimbalanteeg bakkan ba dee ba not bakkan ba teg sa tànk ci kawam taxagul nga rëcc ci moom tànk la boo xam ne doo ko teggi mukk ndax rayoo ko saa boo koy teggi muy jógaat te itam niw gu doole googu mu am tam xaritam boobu di saytaane da ko ciy jàppale ngir joxaat ko doole te saytaane moom dafay jaar ci jaww ji nga jaar yow saytaane dafay jaar ci sa xel allasi yuwaswisu fii suduuri naasi minal jinnati wan naas saytaane dafay jaar ci sa xel ci ay xalaat saytaane ci boppam fi ne boo amul ndimbal dafa lay àjjiwaat boo amul ndimbal mën na la àjji ba nga daaruwaat ci loxoy bakkan te bakkan nag képp ko rëcc ci moom ba dem ci jaww ji boo sàggane ba daaruwaat ci loxoom dootoo ko rëcc mukk boo amul ndimbalul yàlla waliyaasu billahi taala ndax bi nga ko notee moom bakkan dafa nekkoon ci jafe-jafe yu tara tar moo tax saa boo sàggane ba mu ngëbaat la nag mu wàcc la day jafe ndimbalal yàlla rek lay doon moo tax ko nit ki bu yéegee itam du naagu day xam ne kat léegi mi ngi ci fitness bu am doole mi ngi ci nafsul mutmainna waaye nag noonam boobu mu not muy bakkanam am na xaritam bu mu lënkalool boo xam ne mi ngi taxaw teem ci tijji ko ci koso boobu nga ko tëj seytaane mi ngi taxaw teem ci nga tijji bakkan ci tëj googu nga ko tëj kuy jàppalanteeg bakkan la bëgg laa fexe ba rotalaat la ci kawam moo tax foofu doon naagu te it loo doon def na nga ca saxe woon na nga war a continuer di ci sax bul dem mukk ba defee ni mbir yi daal dëkk na ci yow mbir yi daal léegi ab am la lu fi nekk la noo mën a mel rek yëg-yëg yi dana fi ne noo mën a mel léegi déedéet maanaam wala wax na loo xam ne loo am solo la mooy maanaam li nga xam ne moom nga jàppoon ba am lii maanaam bu ko bàyyee ti jig na la loolu wolof daf koy wax loolu mooy li nga jàppoon saxoo ko ci ibaadaat yi azkaar yi ba yéeg ci tolluwaay yi faw loola ca ngay sax ndax mooy tax nga mën di yéeg di dem te itam mooy tax doo wàcc waaye bul defee ne daa am foo xam ne boo fa eggee même boo bàyyee la nga doon def itam du tax nga wàcc déedéet li ngay def moo la yëkkati te itam moo la téye ci kaw ne li nga doon def ci ibaadaat yi azkaar yi mooy li la yëkkati te it moo la téye ci kaw soo koy bàyyi rek di wàcc te bis boo rotaatee ci loxoy bakkan da nga ko réccu moo tax foofu du tey nit ki dafa war a gën a góorgóorlu te yiwaat bu baax ay sartam ibaadaat yi azkaar yi naafila yi njàngam alquran góorgóorlu ci bu baax a baax mooy tax waxuma la sax muy tag ci kaw waaye day gën a dem ndax nafsul mutmainna rek doyut da ngay dem ci raadiya ak mardiya kon maanaam foofu bu fi nit ki tollee du naagu mukk du tey dafa war a gën a góorgóorlu bu baax a baax moo tax maanaam foofu boo fi nekkee da ngay mel ne koo xam ne yaa ngi ci xabdu ak bast day mel ne koo xam ne léegi da ngaa bast ci lépp luy ibaadaat yeeg askaar yeeg jaamu yàlla yi da nga cee tàlli ñareet sawar ci bëgg ko tuddoo ci doyal mukk ànd ci yéeg yu am solo te da ngaa mel ne it koo xam ne def nga xabdu ci mboolem sayi aat yi ak jëfi ñaaw yi xalaat yi ñaaw yi day mel ne dañ cee ngëbu ba sax mënatoo koo def ndax léegi am nga cawarte bu baax dara tënkatu la ku mën a fitti nga dem ci sa borom subhanahu wa taala su ko defee kon mel na ne misaal nañ li nga xam ne mooy nafsul amaara bisu misaal nañ tam li nga xam ne mooy nafsul lawaama ba tolloon ci li nga xam ne mooy nafsul mutmainna muy misaalam nafsul mutmainna xañ na ci kemtu laayal liñ ci mën a indi ci tënk daal
waaye fi mu nekk nii maanaam booy xool foofu ne bu fi nit ki egsee ci nafsul mutmainna mu mel ni ku rëcc ci bakkan comme ni ma ko waxee léegi wërtu naa ko ndax des na ndax boo xoolee mel na ne bakkan wàcc nga ko ci suuf waaye ba tey am na ndawam loo xam ne mi ngi ànd ak yow te yëgoo ko ndax maa ngi doon misaal léegi naan la saytaane dafay dimbalante ak moom nga xam ne waxuma la sax saytaane dëggantaan mu mag waaye moom ci bakkan rek da ngay xam ne am na benn inna shayatin boo xam ne buy dimbalante ak nafsu la fi mu ne doomu aadama am na benn ruuxaan boo xam ne mi ngi ci ndeyjooram di jàppalanteeg ruuxam ci dugal ci mu ay xalaat yu sell ak di ko jëfloo di ko xiirtal ci mu jëf ko noonu tam ni la amee ci càmmoñam benn ruuxu sharir boo xam ne moom it day dimbalanteeg bakkan di def moom itam ay ilham ci bakkan ngir dooleel bakkan ak bëgg a gën a jàppale sa bakkan ba sa bakkan mën a not kon boo mel ne ku niwal doole bakkan itam am na benn militaire am boo xam ne mi ngi ci sa càmmoñ ba tey muy ndaw loo xam ne ndawul bakkan la kuy jàppalanteeg bakkan la te moom itam ci xalaat la lay dikkee ni nga xamee ne ni nga amee benn roxaan boo xam ne mi ngi ci sa ndeyjoor di jàppalanteeg sa ruu te di la dikk ci ay xalaat di la xiirtal ci lu baax kon ba léegi muccugoo ci bakkan dëgg-dëgg boo koy xool foofu da ngay defee ba fexe ba ilham bi nga xam ne mooy bàyyi ko ci sa ndeyjoor te roxaan bi di la ko indil di malaayika mu lay xiirtal ci lu baax moom ngay gën di jàppalanteeg moom lépp lu rot ci sa xel ci li nga war a def nga bañ koy wàcce di ko def te xam ne malaayika boobu sa sayxu ci boppam la teewal ci yow sa sayxu ci boppam moo koy envoyé ci yow moo tax doomu aadama li ko jokkaleeg digganteem ak boroom ab silsila la roxaan boobu di dimbalantee yow moom it sa sayxu moo koy yabal ci yow mu lay dimbali ci xeertal la ci nga gën a mën a jaamu yàlla ak sàbbaal yàlla waaye nag ruuxu sharir bi ci sa càmmoñ itam ndawul seytaane la ci yow moom it dafay dimbalanteeg sa bakkan ngir sa bakkan am ndam moo tax daanaka foofu mucc amagu fi faaw rek nit ki gën a góorgóorlu gën a dem nit ki léeg-léeg mu dem ba taxaw ci mutmainna ba noppi bu amul ndimbal yàlla mu wàccaat ba dëkkaat ci suuf ba bakkan jekkuwaat ko woni yaasu billahi taala kon foofu doomu aadama bu fi tollee itam mu xam ne mbir yi jeexul dafa war a góorgóorlu ba egg ci raadiya ak mardiya egg ci xaal yi gën a kawe ba egg sax ci maanaam ridwanullahi taala su ko defee maanaam ñetti nafs yooyu moo wax nag xam naa ci lay taxaw ndax foofu yi ñu fi indi ci ay leeral bari na su ko defee li jëmaat ci raadiya ak mardiya xaj na du tee danañ jotaat ci biir téere bi tomb yoo xam ne danañu dugalaat foofu ñu mottali ko bu baax a baax insha allahu taala su ko defee kon ñu fàttaliwaat ne rek ñu ngi ci bunt bi nga xam ne ci lañ doon jàngalee nafsu toll ci fi mu naan la tarkani dahra ilayha ya fata aw tarda anha bal anaha asbita laa tarkan nee na bul jéng mukk ak dahra diirub jamono ilayha jëm ci sa bakkan da sa bakkan bul farag moom mukk ndax mu amul njariñ yaa fata yow cam si aw tarda wala ngay gërëm anha ci moom nee na bakkan bul ko gërëm lu mukk bu la ay jëfam neex bal li fi nekk asbitan na nga saxal rek asbitan na nga saxal anaha ay coonaam nee na sa bakkan foo toll rek dee ko teg ay coona di ko sunal waaye bul ko féexal mukk bu ko may aafiya bu ko may jàmm dee ko sunal bu baax ci mujahada ndax kat inna makaarimal fata naka tedd ngay cam si mu nit ki bi xasabi makaarihi nafsi nekk na ci kem yu ñu si bi bakkan yi nekk na ci kem lam yi teg bakkanam ci li ko naqari wa qadri nasabi ak kem coono ba ne tedd nga nit ki mi ngi nekk ci kem coono yami nangoo teg bakkanam ak juyooga mi juyoog bakkanam ci la ko neex ba noppi di ko teg la ko naqari sa bakkan ci mujahada rek ci ngay mën a jógee ci kawam jàll man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida loolu sëriñ bi wax moo tax mu ne inna makaarimal fata nekk tedd ngay cam si bi xasabi makaarihi nafsi nekk na ci kem yu ñu si bi bakkan yàlla mu teg bakkan ci lu diis wa qadri nasibi ak kem coono ya kon su ko defee insha allahu taala buñ dellu siwaatee gën koo topp bu baax a baax tubaarkalla